Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki kurel ahibaul khadim li nusrati dinil qawim ñi ngi leen di nuyu ci barab bi ñu leen baxul nuyu kurel ahibaul khadim whatsapp 1 2 3 ak mbolem kaddu yi rek fu mëna ag ci mbolem kurel ahibaul khadim yi ñi ngi leen nuyu di leen dox seen wacc way di leen ziaré itam ci bëtte gu samedi ji rek nañu ko baxo def ak yeen and ak yeen jotaay penc mi gitel nak ci neeb bi ak ziaré ak ñaani asunu wasila cheikh mamadou mustapha mom serigne mohammed bakay yalla fi yag lol ta ndek wër ag la ay nara bakay neebitam yene yi nga xamni am nako ci l'islam ji am ko ci yoonu mouride am ko ci etu daru xuddo suñu borom motali yene yef tan and ko mom noné tam lañ koy ñaanal mbolem jëwri na mi serigne mamadou labine baram bakay rakam dewri nam tam di jambar jo xamni tam ken natablu ko ak mbolemi rakam itam badjal sama mbo so ni koy ziaré baax diko ci wacc wayam serigne saliou serigne fallou mbake mohammed sona mominatu ak mbolem rek groupe juromi de groupe mayi seni njit serigne baralo ci jamaatu mourjina sadikhina sunu bay bay mbake gey ngatch ci cheikh ci serigne mamadou mbaw ci ansaruddin serigne mamadou labine bara bakay ci section yi way di sante bu baax ak gërem itam serigne labine bara salati diaspora bi ak mbolem ni nga xamni tam ni nga ci coordination yi serigne damlo sama mam beso ak mbolem section yi daire yi su section yi membre yi fu meuna ne no ngi len lay jox sen wacc way tay nak xamna ñu wara waxtane wat jotaayu serigne cheikh amadou mbake gaye ndef fatma nam wessu nañu ñaari ay bes tay ji nak ñor ko ndar kep nak ci waxtane war ko rek mom len ci ay laaj yo xamni dañ ko jël ci serigne mustapha mbaye serigne mustapha gannaaw nuyo nak ak laaj bu ñëk bi rek moy jëm nak tay ci ñu waxtane daire di lo xamni nak ñari ñun aduna sepp la nu war ko waxtane suma la waxe nak daire rek man ci laaj daal di yam nim fi ñewé ak liko fi indi ak liko taxaju ak mbot ma fal na tambali ak yoy mom dama la koy bay rek bu defé introduction bi ya koy def ci sa xam xamu bop ya def lay tay yi nañ ko wara waxtane ngir nit ñi mën ko dégg mok l'islam nañu démé mok yoonu mourid nañu démé serigne cheikh liko fi indi li tax mu andi ko fi ba kérok ñi jéx waxtane ci ay laaj ba aksi nak ci taj diit duré ji nga xamni cetam bo tedd bi def nako ci mi cheikh moustapha mbake mohammed lolépp waxtane na la ci ay tombe waye tombe jëk bi rek dal daire ñu waxtane tay lepp ñor ko jagleen nak ay bes bu ñëk bi samedi ji lepp rek daire lañ ci waxtane ëlëk nak ñu sét ñaar ba ñett laaj yo xam dañ ko am ak yow kon dama lay bay rek ak kaddu gu ñëk gi ak laaj bi ñëk Serigne Moussa Mbaye kaddu gu ak ñoo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ku ñu xam bayil khadim li nusrat din khawim te bokum talib mustafa mbaye touba mo leen di nuyu di leen ziaré di leen jaajeufal ci liggey bi di jittal ci nuyu bi sunu wasil cheikh moustapha mo serigne mohammed mbake diko ñaanal yalla may ko fandu guddu and ak wër gi dama ko katan ba lim yene bay ci tawlu l'islam bi lepp magal ko fukaw ñor te ñaan ko ak mom ñun lañuy xare mbolem jeurnam yi cheikh mohammed lamine bara way serigne ngey ngati bay barlo serigne mohammed mbaw serigne bar sall di xare ba sonu mam bu sun mbake ñeñu xare di xare mom jëmatu serigne mohammed gi cheikh mohammed al fadil Cheikh Mohamed El Bassir, Cheikh Saliou Mbake, Cheikh Abdoul Fattah, Cheikh Abou Mbake, Sohna Mominatou ak mbolem Seydi Rak. Li sare mbolem jeurni ko war sag. Di del ci kon ci penc mi rek tejji ci xaj bu ñëk bi ci gaaw bi. Depp ak fukk fan ak juroom ci wëru diggi wu tabaski 1442 jiré. Waaye depp ak 26/01/2021. Ñi ngi nuyu mbolam ñi ngi bokkal studio bi serigne cheikh mbake cham serigne abdourahmane kan serigne sidi touré le grand consultant serigne cheikh djigal jërëjëf serigne cheikh mbake cham ginaaw buñ la fayam nuyu kon ngir jima addu ci lool rek nga xam ci ni xeyna am nafar lay doon way ñun ñepp ñoko bokku dundu bok ko xam daayira mom lu ñepp xam ne serigne cheikh mbake gayne far mom moko indi fi ci senegal moy djumtu kayu liggeel yalla kon bala ñu yex ci daayir rek ñu wax njariñul mbolo wala bok njariñul andando nek ben du jageen mbolo mu andando dem way mbolo mu andando nek ben tax ñu wax and ci xol and ci jëf and ci wax bud lool rek la alquran don wax da cey dik mbolo mo xam bo seen defene ben lañ way fek seen xol ya naam ñu gëna takali ko lu takali ko tasibum jëm ñu xolum satta wat wat la no da ngay defene bo seen da ngay jox na manam dañu andno waye seen xol yoom dañu tekkali ko lol nak ni suñ borom waxe na nga xane bo mam
jam bi sax mu taxawé ci kanam borom di jamu yalla manam donte kenn la yit manam day wané né mbolo la kenn di julline di wax nan iyyaka a'budu way iyyaka na'budu ngay wax wa iyyaka nasta'inu ngay wax lolou donte alquran la way xam nañ né manam mbolo la kon nak nit ki ginaaw buy wax ak sun borom buy jamu yalla day wané né mbolo la fi représenté mom ci bopam mbolo la koy tam lol day wane day tek talane manam mbolo manam mom la sun borom digle telu am njariñ la fune ki don rombu aw nit di nuyo donte kenn la rombu duko assalamu alayka buy nuyo waye dana ko assalamu alaykum lol batay rek di tek talane mbolo lu am doole la kon lolou tek tal la ci ne daayira mom ci ay ponku yu woor la ko señ ci amadou mbak ben farma tek te buñu demé ci denkané bobu ñu wax wahdatu saf mom lolou dana ci feñ té mo nekk ni kon ci lolou la nekk ba ci 1965 kon doora taxawal dayer bi nga xamni mom la am recipice mi itaad at bayil khadim li taawun wa tamask bi dinil khawi kon ci lay dik ci wa'adat safu bobu nga xamni ci la discours bobu man wala bok denkan bobu nga xamni defon nako jëmele ko ci mbollem talibi jëmele ko ci mbollem soppey xardi mu waxane fa'lamu ayyadakum allahu ana al-itaad min al-mabadi ash-sharifati allati jaa biha ad-dinul islamu al-anif وكانت تربية الرسول عليه السلام للجماعة الأولى من المؤمنين على أساس الدعوة إلى وحدة الصف وصفة الأخوة والمعاونة على نصرة الدين وما سالت العال كذلك حتى أصبح الدين كله لله وأصبح المسلمون إخوانا أصفياء متعابين في الله متمسكين بأوامر آية الكريمة واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم شكر الله مسحانا ومسحاكم ووفقنا لمرضاته والسلام الشيخ احمد مبك مي نسا موي دنكان بو خامني سيني سيني شيخ دون واخني نغين خامني دي بنو اندال لو نيك بن دا فا بوكو سي فوندما يو تيد ييغا خامني سيني دين الاسلام داكو مسا داكو اندي وون واو دين الاسلام يو تيد جي داكو مسا اندي بولي كو سي اي مانام اي برينسيبام واو بولو اندال لو نيك بن سي خلات سي جيف دا نيان ييكتينو دي تيكاندو dafa bokku ci manam principe fondamental yi nga xam ni da ci diine l'islam la ñene te loolu mo mosti am ci tarbiyatu rasul manam na yoonte bi sallallahu alayhi wasallam doon yare manam wuur bu ñëk ba ci julit ñi manam saaba yu jëk ya gi top ci ñom non la leen sallallahu alayhi wasallam doon yare nga ni dafa nekkon am asas fondamental bañ nekk manam genn sappé nga xam ni comme ni ñu julé rek nekk ben sappé lepp mbag tank non lañ mossi def ci lepp mu ñu nek manam mboko gu sel kenn ku nek sa morom geul la sa bop lo ma sa am dang ko meuna baye sa morom teew ngamuñ nonu ñu waxane sallallahu alayhi wasallam mossi la ñu jox manam andap def ci wenn dok ci guddi manam kenn ku ko jot rek ku ko daj pousse ko sa morom ma nga dendel ñu koy def bu mu delu ci wat ci fim tambule won waye diko def sax ba far dogo def fa lepp jeex sallallahu alayhi wasallam ne akasa ni moy li nga xam ci non la ko bëgg won kene ko ne sa bop gën la sa morom ni non la len sallallahu alayhi wasallam yare won wuur bu jëk ba ñu dimbalenté ñom ñep kene ko nak waye nak ci kaw diina dimbal lepp nak ci lu bax lañ koy defé ak lu aju ci diina waye lanen mom kenn du ci dimbalé morom ci ña mbir mi ci non la sax ta mbal ko sallallahu alayhi wasallam jaar ci sahaba yi jaar ci mujaddidi manam ñu fi nek ni ba mujju diina ji nak manam don diine ju sel nga xam diine yalla ju diine sun borom ji dal diine ju sel mu jul yepp nek ay mbokk di selale mbokkal nga di beugante ci yalla jappante go nga xam ñu ko tek ci ndigalul ay bu tedd bi di wax sun bi abdullah jaman wa tafraqo sun borom ne yeen ñepp na ngeen moy ci bu mu sun borom gi te bu len tekkal ko bam ne bu len moy ci bu mu sun borom gi rek xana indi wona and ndogi waye mu fedd war ko ne wala tafraqo bu len tekkal ko mukk wallahi hadi man isa ila sirat mustaqim yalla dal moy set ko sop mu gindiko ñemel ko sirat mustaqim yalla na yalla sant manam sant seeni jëf te sant suñu jëf te deppale nak ngeeramam la
alayhi wa salam cheikh ahmadou mbake gayna fatma kon li moy nasiha bobu nga moy wahdatu saf wala ndigal nga moy mom lañu tuddu wahdatu saf musif lol mais bokk gis rek da ngay xamne serigne cheikh prince yi am ci andando manam yemina lol kawena lol sorin manam vision bu sori lol wute ñu bare ni ñuy gisee daayira bala ñuy ñew ci wahdatu saf sax ñu wax ne serigne cheikh lu jitu muy sos daayira bi nga xam ci moy daayira bi ñepp xam muy ittihad at bayn qadim manam jaar na fu bare door fa yex te mbo ci ba ci jitu moy diwanu mouridina ci nekk cheikh mamadou mustapha lako sosone ci 1942 ngir liggeyel ci yalla ci buntu keur seigne touba bi te ko xam bureau boba ni melone ak nim teudde won da nga xamne serigne cheikh bamuy sos daayira bobu bokkon na ci taxaw magam serigne mouram gi nga xam ci doon nañ ko waxtane ci ay bis bi wesso nga xam ci ni ñepp la ci dugalon kilifa yepp la ci dugalon kilifa yoon mur bepp ci andon manam mu boolen ci bureau bobu kenn ku nek am lum la sas ci walu gogou ku lire bureau bobu da nga xamne serigne cheikh ku amono ubbiku la da beggone ñepp bokkando len le waye beggul ay daayiraan da beggone yoonu mur yepp and waye lu jittlo sax beggone jilul ñepp andano ci bir rew mi kon lool serigne cheikh sosone ko ci nekk cheikh mamadou mustapha waye doxul lu sori mu dal di taxaw ndax mom dafa jittone jamono sa yu nekk rek limuy wax ak limuy def ak limuy xalat manam li ci ëpp ni jamono tek mom dañ ci wuté ak mom gis ndax da leena jittu won Cheikh Moustapha ne ko taxawal ko manam dafa jottu gut kon ci la ko dal di taxawale diwan mouridine goge manam arrêté ko waye ci 1958 it amone na benen mbolo gum sosone ci bir Sénégal go xam da bëgguna lekkale manam mbolam kilifa yi diiné ci bir Sénégal nga xane waxuma yoon mourid waye kilifa yi diiné yépp la bëgguna bolé muy jamaiyatu zama ad-diniya fi Sénégal conseil supérieur islamique la ko tuddewon nga ni kilifa diine gu nek ci bir Senegal mo xam tarikha mourid wala ki fi nekkon association islamique yi kenn ku nek manam sa kilifa nek fa wala ci sa jenn jeewru nek ci mbolo nga xam seigne cheikh sosone nako manam defal ko doog lepp mo am president secrétaire général lepp mu defon ko nga ni mom ci mom mo nekkon secrétaire général ba defon cheikh mamadou fadil president ba mom ak seigne Abdou Aziz si dabax ñu nek secrétaire yi lolu kon lam te bëggone mo ak yaatal waye it kilifa yi am baat ci biir réew mi niñ ko waxe ci ay bis bi wessu nga ni bu lolu amone lepp lu ñuy def ci biir réew mi ci walu administration manam dañ ci xam dara manam dañ ci informer wi di ci man di dindi mbala ñuy def dara kon dañ leen taggu nga xane kon buñ bëgge waté ab loi ci assemblée nationale dañ ci wax seen gis bu l'islam manam lolé su fekké né manam baxna ci diiné ji ñu jalalé ko bu gisé né manam baxul ci diiné ji ñu arrêté ko ñamalé ko yamalé ko fofu kon lolé seigne cheikh taxawal nako waye bu ko taxawé rek dama ko waxé won légui rek manam ñakkuñ ko ñakk dégg sa yu né moy tax mbir mo dox ndax déjà am ñu bédé ko wat ci kilifa yoyé di wané né manam wax Sénégal déggol nako ñun né mbolo mo ngi dégg ci Sénégal ñukoy wax conseil supérieur ñun bokkuñu ci la déggul xamé ni ñi andando wuñ mu retiré wat manam ki bimu len joxon autorisation bimu len joxon kon lolu yit seigne cheikh jarna fi lepp rek ci bëgg bu dajalé mbolo kon ñu xamné résultat bi mu am manam jekku rek da ñëw rek dal di sos daayira dal ko def nak mu yomb niñ ko waxé won ci natt tuba ba yeneen musta yomb len lu nek rek dana ci am temps bu yag financer ci lu bare dox ci lu bare xalat ci lu bare lolé doora taxaw la batay bo gisé bo ñëwé ci tour bi rek tour daayira wo nga xamni mom la am récipice ci 1965 ittihadu atba'il qadim litta'awuni wa tamassuk bi dinil khawim ci tour mom mo lay jangalat kan moy serigne cheikh batay ndax mom tuddé wu ko manam talibé andalo ci ginnaw serigne cheikh mbake wala mu tuddé ko talibé andalo yi nek ci ginnaw cheikh mamadou mustapha waye dafa wax né ittihadu atba'il qadim bennok ñi top khadim rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon moy ben mouride kon daayira bi ci tour bi rek ndax mbir mu ne tour da cey feñ
kon serigne cheikh bo xolé mbolam nim ko tudde ak mo lay xamal ne mom mbolo yoonu murid wepp rek mako yitilon way du jagal borok dal khudus wala borok gumbin wala boy fayna fayna kam niñ ko xamé legi bañ démé ba xamné bam xamné nak ma ñi mu waxal dégguñu ko ci la ko indé nak ci biir kërëm ñi nga xam ci bu waxé ñu def ñi nga ci mom donte xamul li suñu seigne di waxé suñu cheikh di waxit mom dañoo jaayante ak mom ci dégg top parce que mom buñ ko dégg buñ xamul lu mu doone dañ ko ci top motax buñ ko fi defé dal khudus moy ki ñëk daayira ba légui ci ñoo ci upp experience lepp luñ ko def ci ñoom lañ koy royé man ci la seigne cheikh diglé nak képp ku tib talibam wala képp ko bokku ci dara xolos ndax mo ko ko dara xolos seigne cheikh moy serigne ndax bu moy serigne wala moy sa serigne serigne ñu and do nek ben mu diglé ko dal di koy sos ci biir sénégal yépp nak def ko ay section yu bare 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 ndiarém tayef touba mexa touba kan ba section yi ñu xamé ni yoy yépp ci jamono serigne cheikh mbacké gayna fatma la won nga ci biir lolu nak ci la waxon ne section bu ne dina gor gorlu ci école yi mu soson manam diko saytu manam goré di jang kon lolu seigne cheikh ci teunk rek bu ko defé bu fekké amna yeen laaj ñoy laajat ci biir daayira bu ko defé ñu door ci ñëwaat nak faram fanc ko way daayira ni la manam seigne cheikh moy ki nga xamni mom moko fi indi té lolu moy la joggé won ci sallallahu alayhi wasallam rek jamono yow mu nekkon ci xex manam mu nekkon ci jess yi nga ci lañ doon wuté yalla sallallahu alayhi wasallam lam doon diglé jamono joy li xewon ndax jamono joon rek li xew ci lañu wuté yalla boba la xewon moy di dem ci manam xara yi ndax bobu bayin won bay noni bayiwun len ñu jaamu yalla niñ ko bëgge kon nak loolu mo war won xex way nekkun ne yoonte bi da force nit ñi ci ngeen dugg ci diina far force de la ikra fi diin yalla mu dalay bayyi bam soob la rek ak sa tayu bakkan nga ñew ci diina joy kenn du la ci force waye la war won xexi nak moy ñom dañ leena bayiwut wolé ko ñu gëm leen ñu gëm yoon sallallahu alayhi wasallam waye yëmul je ne ko ne waye li ngay wota sax da nga fi defilu amé kon loolu mo war won xex kon nak ngir diina taxaw boba jassé ko fa mënon jëlé motax ñi dajé won rek sallallahu alayhi wasallam seen gërem mi ngi won ci jassé joxé seen dérèt waye bañ ci joggé di dem di ñew ba ci serigne touba ñepp xam nañ manam ci li boba serigne touba ngërem mom yalla nga def ci daam ji ci daaji muy bindé di ci tagg yëndu sallallahu alayhi wasallam ci la ko defalon lepp waaw karamati khatu yedi ba ñew ba ci cheikh mohammed mustafa cheikh mohammed mustafa loola mu indi war ko ci tol alraba yi di digal nit ñuy bay ay ñuy liggéey di bay diko indi mu koy def diko ko indi mu koy def ci liggéey serigne touba bi muy juma ji waye bu serigne cheikh ñewé xamna li maam yag da fi joggé wala bok du mëna yaatu maam tol alraba ñepp duñ ci mëna liggéey ci la indi mbolo mi nga xam ci nak ci dal ni képp ko xam ci am nga carte bi dal nang ko def ni ko bokal nday ak bay dal ni la nekkon ci jersey ak la nekkon ci tol alraba lepp tay mi ngi ci carte wi ku ci nek rek melna ni def ko yoyé yépp kon seigne cheikh mbacké kon fofu lañu taxawlu ci daayira kon ba nga ñëwaat ci benen laaj jërëjëf jërëjëf serigne moustapha mbaye ci tontu ngel benu laaj bi rek jëm ci daayira ak serigne cheikh tassane lek famu tambalé 1942 loolu melna ni yitté wo wona bu yagg dajalé mbolo mi wana dajalé mourid di nos leen ci genn buum tax magal go gi ni ko waxé légui ba démé ci bataxal ba nga xamni rek tanko nako ci règlement intérieur ba ñako sekkon ñep ci doomi cheikh ci sang ci doomi bori ñi nga xamni tam ay kilifa lañu kenn ku nekk amna ci waccu way wo xamni yaatun la lol ba nga xamni tam lol rek ñu bari wax nañ ni lol rek waralon mo xamle ni kat kon magal gi nos nako ba tek ko ci loxo kenn ku nekk fa nga wara fété ci biir commission yi ci biir kilifa yi kilif def gi ak lepp rek na tanko nako kon mi ngi nonu daayira ngi nonu rek di lo xamni kon mok l'islam fi ñewondo dulu bes xeyna méthode bi ak defini ko serigne cheikh andi yeesal ko ci jamono rek waral lolu kon sim so ben lañu kon lamona ay njariñ daayira lan moy njariñam wala les lañ ci jariño wala numu jariñ nit ki lolé kon lepp li ben laaj bo xamni rek dana jëm ci nit ñi xam nak ni kon lu am jariñ ngi ni waye nes koy jariño wala mom numu jariñe ñi nga xamni nek ñan ci biiram buñ bëgge jariñ ci daayira serim so akar gaay non jërëjëf suñu jëm bakka tam ci laaj bu am solo bobu te moy daayira lan lay mëna jariñe wala bok nan nañ ko mëna jariño muy lu yaatu lol na xam nga ne alquran mo ne ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaharafu yalla ne won yeen nit ñi day yeen nit ñi la wax fofu nga xani neewu yeen way gem ñi neewu yeen jull ñi waye yeen nit ñi wa man yalla ma leen bind
ci goor ak jigen digeenti goor ak jigen def len ay def len ay giir def len ay waso manam def len ay population yu woute waye lolou lepp lima djublu ngir ngeen meuna xamanté ba kenn ku ne la nekku ci sa bop nga man ko wouti ci sa morom loy nek ci sa morom ci nekku ci sa bop nak ngeen nga man ko wouti ci koko day fekk ngeen am ngeen xamanté won waye du ngeen yema rek ci xamé ga waye do ngeen don jëflante bu rafet li walaf nan joté day jëk joté wa nit ki bala nga ko jariño day fekk ngeen joté won dara waye do nit ba joté am rek nga dem ci mo bëgg mu dimbali la kon lolum objectif bob mom la seigne cheikh jël bëgg nit ñi xamanté so né ci band bi ko seigne mamou ñang don laaj sax lolou la wax dañ carte bobu mayen ko jox mam daayru dañ digël daayru bu mayen ko digël defal leen ay carte bëgg kenn ku nekk ko xam ci ni sama ro amna ko nek yow nga def ko ni ko bokkal nday ak bay kenn ko lay soxla di soxla sama ro xam nga lol kon moy xamanté gi da ngeen di xamanté ba nopi manam ku am carte yi nga xamné ci sa mbokum talib la yene bokku señ bokku di ay julit fi xam nak ba xam ay soxlam lay soxlam di sa soxla mo yow itam di sa soxlam di soxla mom lolou moy xamanté gi ak amanté gi kon lolou señ ay bobu la señ cheikh jëfé fofu mu ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabail ta'arufu kon lolou bokku na ci li nga xamné ndariñul dair la nga xamne da nga jëfé ndigal su borom li ndax sa bu yalla ne defé nangam boko defé mom da nga ci amu yool yalla ngay dencal yoolu alakhirah ba waye ndariñul adina ci mom nak bay dal di gis legui fi mom nga xene mom dula xara ëlëk seigne cheikh xam nga ne seigne cheikh mbacke tiam xam nga ne yow mi tay yow ak man seigne mbacke tiam mustapha mbay bu dum dair man nañu baña xamanté kana ci dayel bu nga xamanté kuri whatsapp gi dik yokatiko kon jëmmi dayel mo tax ñu xamé mëna yow ak kané légui ci bi xamé bobu nak kenn ku nek ci ñun mën nga xol yow li nga ci jarino bobu tay xol kuri whatsapp gi rek bis bu set manam ñu tok di waxtaanante lopp juroomi témir nit ñaari kuy li pess nañ bañ duuti ñettel ba kon juroomi témir yi mom tek na juroomi témir yo xamné sa buñ xeyé bokku melni penc di waxtaan ci ben tombe kenn ku ne di yok sa morom lolu ndariñ la kon xana seigne cheikh mbacke tam lo xamni mo xariwut alakhirah waye ci bir lolu nit nit ñi di xamanté kenn ku ne di xam lan moy sa métier morom nga xane man dama ah man de damay defar lu abbas damay defar lu ay fenêtre cheikh mbacke tam de man nako am man dina dem ci cheikh mbacke tam moma gënal donte mo gëna seer moma gënal dem ci ku bokul ci kër gi ne donte ay mouride man nga fekk ñaar mouride waye ki nga bokal daru khoudous tay mom ngay gëna favoriser so demon ba gisou ko bu ko def nga favori ci mo mourid bi so demon ba gisou mourid bi nga favori ci julit bi bo gison ba gisou julit bi nga favori ci ki nga bokal rew xam nga non lañ koy topante kon xame ak amante lolou lay jariñ te lolou moy daïra motax señ cheikh ba muy sos daïra social la ko jëlé manam daïra li ci ëpp solo moy social xam ñun yeen ni lañuy ëpp gëna ëppal priorité ak waye jëmmi daayira mom moy social te seigne Moustapha Mohamed mi xay du ñak ñu ñëwa ci manam kër ba mu woté ca kaw étage ba loolu la waxon day daayira manam moy social nak la ko seigne Cheikh Mbacke Sow won mom la délu ci rek té moy social moy jariñ li joggé ci nit ñi délu wat ci biir nit ñi né kuy liggéeyal yalla yalla du wacc nga ko ci way kon ci nit ñi rek nga ko mëna liggéeyalé kon daayira jariñ la lo xamni ci biir nit ñi lay joggé délu wat ci biir nit ñi kon seigne Cheikh daire terrain social la kon moy tondu bu ñëk bobu terrain la bo xamanteni tool la bo xamanteni toolu social la may sa ci dimbulante kenn ko na xam sa morom xam soxlam man ko ca jariñ yow itam ke xam sa soxla xamanté yow man la ca jariñ bu ñëk ba bobu bu ñaaral ba ak tool la manam terrain la bo xamanteni may sa ci liggeel yalla liggeel ci manam daara ko ci sa buntu sëriñ bo demé ci bir daïra da ngay fekk ñaanal daïra bu neñ la alraba ji ñaat la manam atmi alraba ji ñaat la kon lan moy alraba lan moy indi alraba ji moy la cheikh mustapha indi won tol alraba dina yo mëno dem ci tol alraba di bayyi xayna ñeen ñu ngi koy def ba tay way bëreetut amna ñu koy def yeen daïra ba légui ñu bay tol alraba diko boko diko bayyi waye du teñ ci bir daïra ba nak ñu tobbi ci lo xamni dañ koy tuddi alraba ñu atmi kat alraba ji ñaan nangam la lol nangam jojé kon nga joxé ci daïra ba
tundé ko alraba day remplacer kon ndigal la seigne mourou mustapha joxé won ci tol alraba ñu ko don bay diko yobbu ci juma ji yow alraba jojé nga tobbi ko bay ko yow joxé ko ci sab daayira yobbu ko ci ñu andano yobbu ko ci seigne bi ne ko sunu alraba ngi ni muy remplacer tol alraba bu ko do fay lolé seigne bi def ko ci liggéey seigne touba yi nga xamné seigne mo téw ci jamono jojé liggéey seigne touba nak da yaatu man nako def famum ci liggey manam buntu kan tay kam lo xamni ñu ngi liggeyal kam tay ji misal buñ joxon cheikh moustapha mohammed alraba mu yobbu ko jumaay tayf je muy tabax loolu liggey seigne touba la mu yobbu ko ci école be muy tabax loolu liggey seigne touba la mu yobbu ko ci yenen loolu moy manam motax may téré la ab tol la bo xamni ci ni manam mësna ci jaar liggeyal ji yalla ci sa buntu kër sëriñ ndax buñ don bu loolu amutun manam di liggey ben manam man na ndariñ li man na niw lol duma ne do am ndariñ waye day niw lol ndax kenn ku bedde ku ne do am doole te lolé nga bedde ku dem jox ko serigne bi man na fa baña fekkante ci misal ndax nak mbirum sa yirit fokk mo am ci ndax serigne bi talibé yi ñoko wara woot ci walu sayir gi ni nga xamné ci mom mo leen di woot ci walu batin gi kon su fekke kenn ko day bedde ku dem jox ko timer ya bedde ku jox ko timer man na baña ñak ndariñ man na ndariñ li man na niw ndax man na fa baña fekkante bu ko ñu dajalo ñom ñep seen timer seen ñaar timer seen jooni boole ko mi ben som su boba man na ca liggeel ci kër gi man na ca liggeel ci kër gi lo xamne ci lu ragne ko lay doon kon cheikh mbacke diam day rit ab terre la kon pour liggeey ci buntu kër sa serigne te lool moy liggeel seigne touba te moy liggeel yalla banen terre bi moy ab terre la bo xamne ci pour yar la am day rit ci bopam am tolu yaru kay la do na ko jundju ci émission balé passé won dimanche ayeba ci ñëk daayira manam barna ño xamne ni tay yaru nañ te daayira lañu yar bañ ne neur nga xamne man seigne bi sax man na am buñ ñëw seigne sax man leen baña xam waye jëmmé daayira mom mo leen défar ñom bañ melni am mourid wala mel am pas seen xol défar leen bañ nango doon kuy sonn kuy liggéey waye toj seen xol bañ mëna wayflu nga xamne dañu mëna sant dañu mëna manam nangu ku leen digël waye ñom ci seen bop ñu nango may ñu jël ay responsabilité di ngi digal kenen lolu moy lan lima waxon ko ne ci bi daayira yi ngay gis commission yi ko xam ci ni ap kang foori lay doon manam jang ba ki ñu duggal ko ci commission ko xam ci ni kako jité manam feru uji waye buñu toge ci réunion yi day digal lu jëwriñ ci wax buñu waxe ba tankit bañ li lañuy def da ci diglu xam ci mo jëwriñ commission ñu def ko ap pyramide bo xamni commission bobu diglu kako ji manam ka jité département ba jité ka jité diglu ka jité regroupement bobu jitu ka di diglu ka jité confédération bi ñu koy def nañu ba ca kilifa gu mag muy seigne bi lolu kon ab terrain bo xamni day toj xol di nangu topante waye di jël sa responsabilité ci sa yo ko wara jël ndax buñu la jité commission sangam wala ya di jité département sangam wala ya jité regroupement sangam do bëgg lolé def ginaaw kon sa yu nek dañ cey jël ay responsabilité ku té nara yaq nga jël sa responsabilité xamal ko ni li mom du luy mëna nek ndax man lañ ci def jëwriñ té bëgguma yobbu sama liggéey muy manki kon lolé liggéey la bu am solo bo xamni ni ci bir daayir la amé seigne sambaké daayir batay ab tool la bo xamni ni bu ñepp andé nga xamni la suñu cheikh tambali won manam nanguwun ko won waye mujj nañ ko ci fekk lañ nan le temps adolescent a seigne cheikh mbacke gene fatma manam bu mbeugay def ittar at bayil khadim benno ñu top seigne touba defuñu ko waye tay fi ne fenn fu nek ñu ngi fay joge di indi daayira gabo ñu ngi fay joge di indi daayira seigne touba italie amerique espagne bir senegal fenn fu nek jaay keuti manam borom wotir yak teyir yak commerçant yak ba ci sefor sak lepp kenn ku nek ñu ngi def ab daayira digo yeet ki fi nek seigne touba kon la ko seigne cheikh waxe won deggewul ko ni waye ñing koy ni defé manam benn par benn anduna won def ko ñu ngi def benn par benn kon moy man anduma ci li waye dana bedde ko def ko rek liñ ko waxe manam anduma ci kaw waye ci suuf gi nak dana rocce ko def ko mi ngi melni ko xam do dugg ci groupe bi rek waye sa yo ci deggu dara kenn ko nga rocce ko yone ko son ah sa mbacke tam seen ki bi da amna solo mustapha mbaye seen ki bi da amna solo danaka man nga wax ci kaw gi rek directement manam wax ko ci bir groupe bi ñepp degg ko ngeen émission bi amna solo non la
ngay man non la talibé def ak Serigne Cheikh Serigne Cheikh da bëggu ñëpp andal nekk benn daye ndigal lu ñëw ñu andal sonko bu université bi ñëwé daye bëpp andal sonko bu juma ci ñëwé daye bi andal sonko bu magga ñëwé daye bi andal sonko defu ñuko nak waye légui ñu ngi koy def par benn daye bu ne ngi ñëw suñu liggéey ngi ni ci juma ji suñu liggéey ngi ni ci université bi suñu liggéey ngi ni ci magal gi kon ab terrain la bo xamné ñu ngi ci liggéey Serigne Touba ndax mbolém liggéey Serigne Touba ya nga fay gis ci jamono Serigne Mouride Moustapha ba légui rawat na jamono Serigne Fall ginaaw bu daayira soso lu fi am lu nek daayira ko fi def bo set lol lu neew ngay gis luñ ne li diiw ko fi def xana borom xalisi jamono ñu diggu Québec am jilimay da nga deg ñu ne li diiw ko fi def way fimne mom par ben nga gis lo xamne lu ñu mëna wagn la xayna ressources yi moy tax ñu ko yek sax way butul lol mën nañ ko ba ñek way lo fi gis la wax lo fi gis ci bir yoonu Mouride ak yeneen yoon yi sax na ñepp ngi ci roy ki manam daayira moko fi def waaw da ngay fiñu tapi juma je sax nañ ko wa Espagne keur sangam ko jox nañ ko wa nangam Madlabul Fawseyni gis nga ko hôpital Madlabul Fawseyni bi gis nga ñan ñoko fi def daayira ko fi def lo fi tax rek Madlabul Fawseyni ko fi def daayira Madlabul Fawseyni lo fi gis mu am jariñ daayira ko fi def kon gatte ngala ma Serigne Cheikh mbag gene fan ma nam ko beugé won dégé wun ko ni wa ñu ngi roccé ko ndank par ben secrètement diko def té sax nekkatu secrètement nak fu neeku jëb ko defu liggéey ñu gis ko ba ci bu tarxé bu yegul rek sen ki bi ñu fi def siar bi ñu fi def bu yagut muy siar bu am solo lool lepp daayira la te ñu ko jëlé ci nak ci enseignement Serigne Cheikh Mbacke Gueye Fall ndax daayira fi aw yoon mom nga wax ko nga ñak ko wax règlement intérieur Serigne Cheikh Mbacke Gueye Fall ci ga aw ba taxaw nak mom man nga doxé no nexé waye mom règlement Serigne Cheikh Mbacke règlement intérieur bu Serigne Cheikh Mbacke donc ci ngaaw kon Cheikh Mbacke benen ndariñ nga ko bo xam ci ni daayira ko fi def